am na ci yenn muqaddam booy wax ak ñoom sax danañuy dem bay laajte ndax njabooti bàyyi gi ndax xam nañu yàlla sax wax naa ko bàyyi tuuti koosi ma ne ko buñ la ko waxatee wax leen ne su ñaari taw wàccee ci suuf si danañ dégg mbott yu ŋeew ŋeew yi waaye jën a ko gën a sori fu mu nekk te kenn déggut bruit bu kenn dof bu kenn ñàkk fayda ba foog ne Cheikh Ibrahim dana ñëw di séddale bàyyi njabootam am na lu tax nag ñuy def loolu li tax ñuy def loolu mooy dañ bugg a téye taalibe yi ñu em ci ñoom pour ñi mën leen def ay jaam te Cheikh Ibrahim dafa ñëwoon pour libérer nit ñi ñooñu ñu ngi leen di ñaan ñi jubbanti seen bopp suñ ko defut jamono ngi ñëw te soreetut jamono leen di jubbanti ku mu neex ci ñoom nag mu mer ku ci mer itam bu mënee naan géej gi mu naan ko dañoo ànd ci yàlla sëriñ ak taalibe ne nañ du dara lu dul ki xam fi yoon wi nekk bugg a dimbale keneen ki mu xam yoon fanaaw benn bi def lu neex lenn li tëgg di fecc wax naa ci kenn ma ne leen yéen su fekkee ne bàyyi conteneur la conteneur bi jamaa ngi ci or a ngi ci xaalis a ngi ci télévision a ngi ci oto a ngi ci ay fauteuil a ngi ci sajjaada a ngi ci fecc a ngi ci pourquoi ngay jël fecc bi yow lu tax tànnoo or bi tànnoo jamaa bi tànnoo oto bi tànnoo kër gi nga tànn fecc bi même suñu waxee ne fecc maa ngi ci biir conteneur bi lu tax nga koy jël bakkan bi rek la te mbooleem wàllu yàlla yi ñi njëkk ak ba ci Cheikh Ibrahim bakkan rek lañ doon xeex pour tàggale kook nit ki moo tax bàyyi ba muy wax ci bañ koy laaj ndax am na ay maqasid ndax jigéen mën na koo utiliser ci tariqa tijaan ba muy tontu daf ne amal maqasidu fa xazu aarifin ma kullu majzubin bi zaka al aarifi bal man baqa bada alfanai wassalak nahja rasuli alxaq wa nafsa malak nafsa malak googu nit du dem ba université ne dafay dellu si primaire nit du dem ba lycée ne dafay dellu si primaire mënta nekk kon muqaddam la naan naa ci li Cheikh Ibrahim naan mën naa ko nàndale wëlbatiku di jëfaat jëf joo xam ne bañ lay may wirdo wi ees pour génnale ci loolu la nga mënta nekk muqaddam bu nekk nag am nga responsabilité jubbanti mbooloo mi topp ci yow su fekkee ne lu la jëm fa taalibe bu nekk itam am na droit su fekkee ne gis na ne muqaddamam bii lii mu nekk du lu Cheikh Ibrahim nekkoon mu dem uti keneen parce que foy yi dafa bari caaxaan yi dafa bari te ñooñu di ko def nag bugg koo dugal ci buntab fanaaw koo ci jege woon poosam bi laal ko mu téye sa loxo bi